Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mi leen nuyoowee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci Fifi Doro mu doon benn xale bu jigéen bu nekk ci TikTok bi amul lu muy def lu dul di wane yaramam di sexy lu naan dafa yàgg rêvé doon star. mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo wala gan nga ci chaîne bi te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. dama yàgg bëgg doon star ça dama ko yàgg rêvé tout le temps dama ko doon wax sama yaay dama ko ne man dama bëgg doon star loolu moo ma poussé ma dugg ci réseaux sociaux yi. dama sexy. est-ce que pourquoi sexy? non dama sexy c'est ma nature man américaine la duma sénégalaise américaine la donc ça veut dire que même bu fekkee sax si parti sénégalais laa nekk man américaine la tu vois. ah ilaha illa astaghfirullah. comportement. ay fu ñu koy gisee mu ni dama sexe dama vulgaire affaire yooyu noonu pourquoi instant bi mu bëgg a incarner loolu ci bopp bi. toujours sexy et je serai toujours sexy. pour ñu ko xamoon. kon daal ni ñu ko mën a waxee mooy ñi nga xamante ne si ñu ngi ci TikTok bi wala ñuy def ay vidéo yaakaar naa ni dinañ am luñ gën a mën a wax parce que sa comportement amul changement nii rek nga koy doxale. du am changement parce que ñoom duñ ma changer moi je serai toujours Fifi Doro et je resterai Fifi Doro kenn mënu changer sama style de vie gis nga fii bu dee bu ñu doon wax fii ñëppay def lu yàlla santaane. day fen. lu moo tax ku dee doo ko gis du wax fii ku dee xamul loo fay fekk tey jii nii mun naa tey di nekk di ibaadu di toog si kër gi di toog bu ma dee yàlla na ma Fifi Doro lu tax léttuwoo mèche lu tax tegoo greffage solo lu gàtt lan laay wax. raté naa sama vie fii kon ku nekk na dundam ku deeg sa bàmmeel ma su ma dee sama bàmmeel la kenn du ma ñëw àtte suñu may dóor di ma mbugal moom kenn du ko fekke kon bàyyi leen sama style de vie. man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. mais aussi def loo xamante ni si bu ëllëgee gars yi dinañ ko xool rafetlu ko aussi loolu jar na bàyyi xel. gis nga jéego àdduna bi bu amee xaas tout va bien ne soo dekkee ci pauvreté nag ñu sulli la say mboot su ma amee doom sama doom dinaa ko jur avec fierté sama doom kenn du ko yeblu ndax samay taat kenn génnew ko ci àdduna bi non la laa sol ay daggit fii ñëppay sol daggit fi Sénégal ngay sol daggit ñu nekk di wax te ñu nekk ci kër yi ñoo gën a bon. pourquoi nga ne ñoo gën a bon ñu nekk ci kër yi. ah jéego putain yow xamoo lool. yow ñuy toog fa xale yi di toog di musoor seen bopp yi toog di jaay gerte jaaf ñooy biir man ba tey j'ai quel âge je suis pas grande mais ba tey dama téye samay taat. sama mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. mais loolu bul jàpp que ni instant bi mën nga ci mucc parce que parfois loolu dogalu suñu borom lay nekk ci nit ki. mais bul jàpp que ni instant bi nii ni may incarner rek man dara du ma dal. pas dara du ma dal mais ñooñ di ëmb c'est des bêtes ay dof lañ. non pourquoi nga ne ay dof lañ. ay dof lañ dama jàpp que ni loolu jombul kenn. jombul kenn mais ne ay dof lañ mais duñu utiliser seen cerveau duñu utiliser seen cerveau. comme Fifi moom dañuy utiliser cerveau. bien sûr moo tax ba tey je suis toujours sexy non man sama benn moroom jigéen mënul baat sama record. ok. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo ku nekk dégg nga kàddu yi nga xam ne nii xale bu jigéen bi yëkkati na ko ndax nee na moom dafa yàgg rêvé doon star wax na ko sax yaayam te moom jàpp na ne amul benn voie bu mu mën a jaar lu dul di sol ay yére yu sexy di wane ay weenam di sol ay daggit leetu meesam tey jii nii yow gis nga yow jàpp nga ne yow da nga sexy yow da nga vulgaire da ngay jaawale sexy ak vulgaire yow instant yii da nga nekk di wane sa yaram da nga nekk di jaay sa yaram pour lan. pour am ay follower ci TikTok bi pour bëgg a doon star yow jàpp nga ne vie yu américain yi di dund loolu nga bëgg a dund ndax nee nga yow américain nga mais dangaa fàtte ne Sénégal ak Amérique bokkul ñun Sénégal dañu am suñuy réalité dafa am loo xam ne nii ñun ñoo ko moom en plus en tant que jigéen naka ngay mën a yëkkatee kàddu di xas jigéen ñi nga xam ne nii dañoo ëmb te yow xamoo yan circonstances lañu ëmbee ñenn ñi dañ leen violé ñu jaar fa ëmb ñenn ñi góor moo leen nax drogué leen wala mu liggéey leen ëmbal leen jigéen ñi nga xam ne nii ñu ngi ëmb du ma ne ñëpp de la majeure partie ay innocente lañ kon tey jii nii yow naka ngay mën a toogee en tant que jigéen naan
dofi kese ñooy ëmb man ëmb ma nekkuma di wane samay taat yow li ngay wane nii moo gën a ñaaw say taat yow yaa ngi wane say ween yaa ngi wane say pooj yaa ngi wane say lépp li nga xam ne nii yow awra la ci yow yaa ngi koy wane nga ne yow ku dee ak sa bàmmeel boo deewee yàlla bu lay mugal kenn du ñëw di la dimbali mais gannaaw bi nga xamee loolu noonu est-ce que tey jii nii jotul nga delloo si waat sa xel ci yàlla delloo si waat sa xel ne àdduna bi amul solo boote jigéen c'est éphémère am na ñi la dàqoon fuuf Sénégal ñoo xam ne nii tey jii nii màgget nañ ñenn ñi génn nañ àdduna nga yaakaar na ne yow dangay nekk nii rek am kàttan nekk jeune di dund ba kañ tey jii nii feebar bu gën a ndaw yàlla bu la ko tegoon rek di nga xam ne nii àdduna amul solo accident yi xew nii fan yi Sénégal rek war na yee ñu bari ñu xam ne dund bii nii amul solo tey yaa ngi fi de mais suba mën na am doo fi nekk kon tey dafa jar nga delloo si waat sa xel bu baax a baax nga xam ne nii àdduna bii nii jeex na ba pare dara jaru ko fi bëgg a doon star wala am buzz jarul di wane sa yaram jarul di paccal say ween di ko wane ndax tey jii nii xamoo yan bët ñoo lay seetaan xamoo ñan ak ñan ñoo lay seetaan ay feebar kese la lay jural yaa ngi ñoddi loo xam ne nii xamoo lan la sax siiw du jàmmi borom waykat bi woy na ko de bu yeboo nga xam bu baax a baax li ngay def nga delloo si waat sa xel nga xam ne ëllëg da ngay am ji ay doom te vidéo yi ngay def nii fii lay des ba ilaa yow mi din abadan vidéo yi du mës a deñ wutal say doom nag way yu baax moo gën nga wutal say doom way yu bon nee nga nag bu ëllëgee boo amee ay doom sa doom yi di nga am loo leen di wax ndax nekkoo fi di wane say taat nekkoo fi di def lu bon ak yooyu mais dangaa juum rek sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf